macha allah amaat ko contentement ak mbégte ñëw ci seen émission bi nga xam ne mooy Béga Beauty macha allah nag gis ngeen tey fi fël tey M60 collection ñoo fi jaar waaye tamit bu leen fàtte mu ko ne sama bopp à chaque fois waa Sublime Beauty secret ñoo fi jaar léegi su baaxee di dégg ngeen sama invité lalagu moo mu ngi may reer leetaan su baaxee da ngeen ni kaay rek moom moo wax leen sama invité xam moom tey dina am ñoo xam ne dinañ mer parce que à chaque fois du ma may fu foo ma xeeg waaye on verra Moustapha Tafa macha allah Rasoul ça va Bégayeuse lii naa la nuyu nga ma fay naa la baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax di la jaajëfal aussi ci invitation bi ma invité fii nii ci biir Béga Beauty donc di ànd ak di am contentement encore une fois aussi jàkkaarloo yow. man xam man mënuma laa muñ non du loolu de mënuma laa mere voilà ndax danga maa bëgg loolu xam naa waa kon émission bi rek ñu def ko ci sérieux ak respect xam naa fi ngay waxee non yow sama waay nga léegi rasul ba ñu commencé dañuy dem xooli commentaire yi non dama lay aider rek yow xam nga ne maa yow buñ pelloo dafay neex nga xamante ne kii madame Diop naa la bàyyi nga lii nu mu tudd sax exactement brossé kii madame Diop li naa de respecté naa la parce que sa jëkkër li mu sant Diop si c'est vrai que léegi kon ñu ah non non ruubee ma maa ngi lay ziar di la ndokkeel léegi dañuy def brochine rek fas yéene ko brochine ba mu liis defal ko simport bu doy waar ba nappi yoo xam ne ñoom tamit fii am nañ fi wàll ndax am nañ ay produits yoo xam ne nii juste pour nappi la pour defal leen seen karaw ba ma ko fekk ba mel ne comme coiffure jaara bi te instant bi gis naa ne mooy buzz ci dëkk bi kon ñu bàyyi la nga eggale ñaa di xool waa live bi ci la bokk ba tey di leen fàttali ñu ngi fi nga xam ne mooy Sublime Beauty secret di leen wax ni événement bi muy ñëw muy Tabaski bi lépp loolu mën di bëgg muy onglerie massage pédicure soin de visage manucure tissage wala coiffure wala mën bëgg ñëw leen fii mën ngeen a woote si 77 865 79 61 wala 78 607 03 03 macha allah di leen fàttali rek ñu ngi ak suñu invité bu ñaawul bi defar nañ ko li nga xam ne mooy brochure léegi loo koy defee nii ti loo koy defee nii simport simport voilà defar nañ ko li nga xam mooy bu brochure léegi ñu ngi koy def li nga xam mooy simport sànq nuyoo na ba pare mais ñu ngi daal di commencé rek émission bi kii Rasoul maanaam kan mooy Rasoul. Merci beaucoup Diarra ci question bi Rasoul jeune la bu juddoo Ndakaaru yaroo Xombol màggee fa jàngee fa voilà léppam di Xombol mu doon benn ni ñu koy waxateeti sax jeune entrepreneur yor tamit liggéeyam di ko wéyal
nekk ci TikTok bi dañ naan fo rek mooñ ci dugal ak mbégte bi ñuy jox doomu aadama yi te nag di nga toll fenn fi ñu naan la influenceuse ou bien du genre alors que doonuñu ko parce que man je me dis tout le temps que ne ñoo ñëpp ñoo yam voilà moo tax parfois sax si on me dit que ne man influenceuse la damay ree comprendre que parce que xawma loolu voilà mi ngi noonu mais daal Rassoul mi ngi nii soo bëggee xam mooy Rassoul Ndiaye ñu gën ko xam ci la Xomboloise. Rassoul du influenceuse mais tiktokeuse. loolu ok tey Rassoul tey TikTok bi est-ce que TikTok bi lii est-ce que TikTok liggéey la est-ce que tey TikTok tey nit ñi tey dañuy yaakaar ne ki nga xam ne moom si TikTok bi di gagné viom à chaque fois ñu ko gis est-ce que TikTok bi demee na noonu ok voilà TikTok bi lépp a ngi ci car comme seen YouTube la wala yi ci des rek bu ci nekk danga ciy def boo ci jëmbatee ful la mën nga ci am li nga xam ne danga ko bëgg car jamono ji nee naa la bu fekkee TikTok fayu la sax am na fooy tolloo surtout lépp ci réseaux sociaux yi la maanaam lépp looy jaay boo ko dugalee ci internet bi rek dafay jaar vente yi di nga dem ba yor sa place mais dangay seetlu ne sax vente en ligne bi mooy gën a dox donc loolu rek source la voilà kon nag TikTok bi peut-être ñu bari dañ naan fayul mais pourtant dafay fay donte que en Afrique on ne paye pas li nga ci am mooy jeu yi nga fiy def ak ñiy taxaw di jàkkaarloo yow gis la li ngay def neex leen mën nañ ñëw sànni la benn gaynde wala TikTok univers ça dépend mën nga ci gagner lu baaxee baax comprendre nga wala en même temps sax nit mën na jël sa numéro sax Wave la wala quoi que ce soit ngeen baal ma defuma pub nag comprendre nga kon loolu noonu rek le fait que mu di la yokkal xameel te daan naa dégg ci sama ñoom maam ñu naan chaque jour boo xamee benn nit ci sa dund plus la ça veut dire bénéfice la mu doon ko baax bénéfice la que mu doon ko bon bénéfice la car bu baaxee daf lay yokk mais nit kookit bu bonee daf lay jàngal moo tax mais ba tey ñu des ci TikTok bi mu nekk réseau boo xam ne moo gën a célèbre mais mu nekk réseau boo xam ne moo gën a bëri détail certes si c'est que dama daan dégg ñu naan siiw di jàmmi boroom kon buñ ko waxee rek loolu lépp ëmb na ko TikTok dañ fi ñëw pour kafre man je me rappelle bi may soog di ubbi TikTok temps wu ñoom Mame Fall Jolly temps wu mère xawma je ne sais pas mère boobu noonu pas mère bi dafay am na mère bu njëkkoon voilà nga xam ne yow da nga daan ñëw ci TikTok bi daawoo xalaat sañse ba jekk pour def vidéo yëfi dof rek moo fa daan am comprendre nga da nga daan gis nit koo xam ne da koy solo nu mu ko neexee ñëw def vidéo et tout sans gêne mais da ngay gis ne affaire yi léegi dafay avancer ba nit ki sax pour mu def vidéo il faut que mu sañse def make-up et tout comprendre nga moment boobu dañu jëloon TikTok bi mu doonoon benn source de divertissement ka fooree xam nga ñuy dem di dem ba affaire ngay gis affaire clan ci biir TikTok bi yu xaw a salte yuy nekk ci biir TikTok bi mais yu xaw a salte maanaam chaque jour nga dégg que ñaar ñuy jote ne nga gis kenn toog laay fal moroom mi wax lu ko neex xam nga jóge ci ndey ba ci baay dem ba ci ay maamaati maamam te alors que nit ki peut-être dans la vraie vie mënoon ngeen ko bañ a sekk TikTok bi peut-être moo tax ngeen xamante mbedd la beneen monde la mais aussi nañ ko def ni monde bi ñuy dund mais loolu nga yaakaar ni lan moo koy indi c'est que li koy mbébét du lenn lu dut xol yi ñoo xat tey bu ñu yaataloon xol yi lépp dafay yomb
tey par exemple ma jox la exemple da ngay toog taasa live benn xale bu ndaw wala kenn jóge fee ñëw fekk la nga toog nekk ci laneen di kaf di ree ñëpp di la gis mu jékki-jékki bindal la lu ñaaw comprendre nga ki saa si dafay changer sa débat parce que loolu kenn mënu ko muñaale comprendre nga daf lay jaxase ci lu bëree bëri te loolu tooñ la te daan nañ wax naan tooñ du gàllaaj te nit koo xamut ni ko ndeyam juree xamoon nañ ko bootee dee ko maytu kaa di nga tooñ tey nit mu jàll ëllëg nga tooñ nit du jàll de mu mel ni da nga see mësa dund lu la metti non sant yàlla nag la plupart je me dis que ne à part parfois ñiy dugg di commentaire booy def live te da nga leen di comprendre parce que du yow kese lañ koy def ñëpp lañ koy def man yàlla damaa dimbali parfois que damay toog je me dis mais attends man samay vidéo duñ ko critiquer daf may c'est un peu bizarre parce que tout le temps kër ngay gis wax ju rafet du genre parfois di nga def dara sax pour nit ñi critiquer la buñ la critiquer xam nga ci ngay soog di xamaatee carrément ah lan laa war a bàyyi lan laa war a yokk xam nga li ma la wax su boobaa di nga xam fan ngay teg sa tànk mais tout le temps ñu ne la c'est bon man je me dis est-ce que baax na est-ce que nit ñi dañ may jaay rek mais je me dis que ne non li may def baaxul mais nag sant yàlla la le fait que yaa ngi def ay vidéo te doo gis ku la ciy critiquer parfois nga tasanteeg mag mu wax ba di la ñaanal ba yow sa yaram di daw te doomu aadama kase nga comprendre nga kon loolu daf ñuy yokk jom day gën a tax ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk donte yar bi mi ngi fii parce que lépp loo gis lu ne yar da ko jiital comprendre nga moo tax dañuy santaat yàlla bu baax di sant suñuy waajur ñu daal di xool ay quelques commentaire ñu daal di ñëwaat macha allah kii nee na elle communique bien ba si li elle communique bien macha allah wax ji tey na macha allah ba li muy wax mel na ni sa xol nga ndëkko nga ko jëlee parce que ñu ngi gis say bët mi ngi taa ba man sax voilà yaa ngi ma doon bëgg a ji loola joola mais li nga dund ba tey loxooñu ko non sant yàlla parce que comme ni ma la ko waxee amul leen loo xam ne dund naa ko ci TikTok bi loo xam ne dina ma metti car dama la ko wax sànq ci sama njëlbeen wax nee naa la sama maam dama daan wax naa ma nit boo ko xamee bénéfice la ci sa dund comme tey jii nga xëy xam doomu aadama nee naa la mu bon bénéfice la que mu baax aussi bénéfice la ba tax na lépp loo ci gis lu ne daf ñuy jàngal léegi nag ci biir jàngal boobu noonu ci lay gën a xam man ban genre nit la ci lay gën a xam fan lay teg sama tànk yaa ngi comprendre dama dugg ci TikTok bi ma fi soog di ñëw parfois di nga gisanteeg nit ñu ne parce que tey di nga xam ñi suba nga xam ñee xam nga nekk ci ay groupe aussi mais pas que groupe si je dis groupe mais ci biir TikTok bi comprendre nga ci ñooñu tamit di nga jànkonteel ak ñu baax di nga jànkonteel ak ñu bon te sànq ci liñ doon wax ci cadre TikTok yàkkante bi mën naa ne TikTok lii mbëbët soo dee xool yàkkante bi lu ko ëpp tey jii biñ commencé li nga xam ne mooy affaire de donateur yaa ngi comprendre bi mu duggee ci biir TikTok bi dafa yàq lu bari car nit ki daf lay ree liñ naan bañ weex na waaye dereeta ko la te jigéen yàq moroomu jigéen da ciy am yow da ngay gis par exemple kenn ku ñëw jox rasul may ko benn cadeau nga gis ko doon toog ci suuf seen ko xam na kooku noonu daf koy au téléphone automatiquement temps yi rasul nga jël ok rasul mi nga xam ne
nekkeewul si TikTok bi lu dul sarme góor ñi Rasoul baaxul dina yàq Rasoul ci kanamu kooku ba Rasoul dootul jar dara parce que lan pièce comme xam nga ngay demaat tamit ba li ci biir loo xam ne mi ngi ci biir loo xam ne da ngay toog sax ay ree la lay def da nga koy gis nii muy lan day gis benn donateur bu la jox may la cadeau ba pare laaj la sa numéro téléphone bëgg la proposer ay appel vidéo tey nga doon nit ku naïf ci jigéen lan mooy pièce lan mooy xaalis mënoo ko liggéey sa bopp soo xëyee ñaxtu ko danga koy am te dara jomb la parce que jigéen nga ki la ko may daf la ko war a may ok kon bu ma la di déggee bu baax dafa mel ni ñoom dañ koy def pour intérêt pour daal si am exactement bu daal si am benn la plupart mais du ñëpp en même temps ci biir jigéen ñi da ngay gis sa benn donateur boo xam day romb rek yor pièce am nii mais gratuitement moom yoonam nekku si mën na la may sax te du la xam mais yow yaay pare message ko yow sa numéro lan la koy doyee kon ñun dañuy xoolaat suñu bopp te jéem a yaraat suñu bopp xoolaat suñu taxawee gis nga comme ni ma la ko waxee rek lépp ñun jigéen ñi la ñun jigéen ñi de un dañu war a gën a yokk fulla ci suñu bopp gën a am fayda parce que jigéen dara jomb ko boo xamee sa bopp xam yow yaay kan dara jomb la ki ñëw may la TikTok univers mën na la may leneen lu ko ëpp parce que yow la jigéen nga TikTok univers mooy lan TikTok univers ça veut dire cadeau la comme cadeau yu ñuy mayaale mais boo dee gis si je ne me trompe pas mooy cadeau bi gën a mag si cadeau yi yaa ngi comprendre léegi nag du coup comme pièce la après mën nga ko retirer mën na la servir quelque chose comprendre nga que mën nga ko retirer que mën nga ko tamit échange pièce nga dem mayewaat ko parce que plaisir la plaisir boo koy def la tey la fekk nga jënd cadeau moment bi nga koy defee sax yow day mel ni dafay am lu lay buux pour nga def ko mën nga ñëw fekk ñuy jouer doo am envie sa jouer mais da ngay dem ba affaire bi plaisir boobu moo lay pousser pour nga jouer comprendre nga mais nañuy bàyyi yàqante bi ñuy yàqante ci suñu biir parce que jaru ko ay doomu aadama lañ mais nag nga baal ma yàqante yooyu si yéen jigéen ñi la bëri laa wax de waxuma góor ñi sànq ba tey bi may wax jigéen ñi laa wax jigéen ñi yàqante bi ñuy yàqante dañ ko bàyyi mais reste yow dafa mel ni laa mën a wax rek na waxal dañ laa mën a yàq non amul solo car man lu ma waay wax baal naa la ndax xam naa ne dans la vraie vie soo ma xamee dëgg wala nga dugg ma di nga xam kan mooy Rasoul sa relation ak soi-disant ma xamal li ma wax influenceur xam ne wax tiktokeur mais en tout cas sa relation ak ñoom sama relation ak ñoom man nag la plupart ñoom ñëpp jàmm ak salaam lañ sekk ñi ma ci xam nag bariwul comprendre nga parce que yow moom xam nga man dugalante bi mooy loolu man nit mën na ma commencé di wax ak man sax bu yàggee da ngay naan Rasoul mi di yëgul nit wala du genre alors que du loolu billaahi sama jot sax mayu ma ko yow gis nga soo may woo danga may woo ba son dooma jot comprendre nga loolu moo tax te bëgguma doomu aadama di ma mere macha allah même Rasoul à part TikTok bu nee nga di nga dangay prendre voilà si voilà moi j'étais étudiante def sama master après voilà tout le temps je me yow am nga moom master déedéet mais di def sa master xam nga sant yàlla macha allah xool leen maanaam moo tax en fait à chaque fois neeku da ngay gis ni ci TikTok yi muy di taal live fam nga yaakaar benn illettré dëgg la non dama lay jàppale rek yaa ngi comprendre tey man depuis à bas âge laa daan taxaw man dama doon wax ne man gëmuma di liggéeyal nit xawma lan la nag comprendre man dama daan wax du ma liggéeyal nit
parfois je me rappelle daan naa toog ñuy jàngi ma di leen wax ne leen man su ma demee bay liggéey ci entreprise wala may liggéeyal quiconque dafa fekk que daf may fay par exemple 700 000 wala 1 million par mois da ko may duma liggéey comprendre nga man loolu laa daan wax ma ne man sama salaire mu matu 700 000 ëpp ko du ma liggéey macha allah loolu mooy gëm sa bopp xam nga ma daan wax naan man de naa jàng nii peut-être pour am notion bi pour nga xam ne dinaa am lu bare lu may xam mais pas que pour may dem ci entreprise wala du genre di fa liggéey man li ma bëgg a liggéey dëgg wala fi ma bëgg a yóbbu parce que man tout le temps je me disais man quand j'étais mariée dama daan toog ak sama jëkkër ma ne ko soxlawuma ci yow ñaar dërëm loolu lañ ñaar comprendre nga ma ko daan wax soxlawuma ci yow ñaar dërëm te yow jàppal ne yow foo amee milliard dinaa fa am million loolu laa ko daa wax parfois dañ daan wax jàppante nii et tout ma ne ko man xooluma sa dërëm ndax man damaa gëm sama bopp te xam naa ne foo amee milliard naa fa am million comprendre nga loolu si gëm sa bopp la gëm sa bopp ba pare te njaboot dafa ma tënk comprendre nga amaana nag da ngay nekk si famille nit ku ci nekk yàlla rek moo yëkkati doomu aadama mais dina am foo toll fu ne peut-être yow yaay gën a fes donc loolu daf lay yokk jom comprendre nga daf lay yokk jom loolu moo tax lu baree bari man damay toog tout le temps di xool nan laa ñafee jaara sama yaay daa sonn ci man de dëgg neexul parce que rasulullah daa sonn ci man damay nekk xale man su ma jàngee ba heure bii peut-être sama yaay moo tax ndax jàngul dafa juddoo ci famille boo xam ne kenn du jàng ñëpp daara la ñu dem ñun sama yaay bi muy forcé di ñu yóbbu école peut-être mën naa ne jote na ci sax ak sa maam parce que moom bëggul woon kenn jàng mu ñafe la def le tout pour ñun ñu dugg école gis nga école bu tijjiwaan valise te sama yaay boobu mi ngi Dakaaru Njaay gi lu muy def lu ne njaboot moo ko def loo ok d'accord léegi yow jooy ma ngay jooy yaa seytaane may ko musuwaar may ko musuwaar bana di koy tuub li wër a wër ba wër macha allah yal na yàlla gën a taxaw yàlla mottali sa yéene ci sa yaay si sa yaay mottali sa yéene si tey képp koo xam ne mu ngi yaakaar si yow moom macha allah mais sànq dafa mel ni danga ne quand j'étais mariée bu mel ni ñun man xaw moo ko wala keneen ak keneen xam ko ba ni rasul yaa mën a kaaj rasul ak ñi lañ nekk rasul ok on y va c'est que maa yow sunu lii du neex sunu émission moo du neex maa yow waaye vas-y mais mu mel ni rasul dafa mës a man yow si j'étais mariée en 2013 2013 fekk na may def 5e 2013 5e ah non fekk na may def 5e ah mais man 2012 laa def 6e CM2 ah 2012 laa def 6e kon 2013 fekk na may def kon li yem kon macha allah ay boobu laa marié kon rasul koy mag yaa mag lu bëri macha allah c'est juste que voilà nit ki dina am foo toll doomu aadama li ngay bàyyeeku wala li lay jox jëmmi mag yow yaa koy def comprendre nga voilà tey maag yow dañuy ànd
dañuy dem fu ne et tout comprendre nga ànd nañ defandoo lu ne da tey nit du la xool ma ne man magee naa la leen le du am comprendre nga voilà loolu nit ki si doomu aadama bi rek la macha allah yow yaay xool ni ngay entretenir sa bopp macha allah en tout cas fi léegi si yow fee ngi ci yow mais Rasoul ñi faral di la gis nga def ay vidéo di jooy waaye c'est naturel car man nit ñi dafay am fu ñuy gisee vidéo man damay am beneen facette bu may gisee vidéo tey par exemple son bi nga xam ne dama koy def man damay jéem a dégg son bi mais pas déglu tey par exemple rythme son bu ñëwee mbalax beeg yooyu yëpp mën nga jaar ci paroles yi alors que doo xam sax li paroles yi di wax te pourtant danga ciy jaar nice mais yow rythme bi moo la neex man la fekk may jooy tout le temps bu may def vidéo yi dama koy sentir émotionnellement damay déglu lii attentivement léegi loolu boo nee tekk rek dafay am lu bari fu mu lay yóbbu comprendre nga léegi nag yow loolu dina aider ki nga xam ne da ko daan déglu nii rek moment bi muy seetaanee sa vidéo gis da ngay jooy gis émotion bi mën na ko dégluwaat reprendre vidéo bi soo di comprendre ne vidéo bi kat pourtant fànn bii boo ko ci dégloo lii la lay jox comprendre nga léegi noonu la moo tax la plupart damay bëgg di def li nga xam ne mooy vidéo yi nga xam ne ay rétro lay doon la plupart vidéo comme son yu bees du genre rarement te tuuti lay doon ci samay vidéo te man du challenge bu nit def ma def ko yow da nga yor sa yëf bopp exactement mais tey Rasoul tey mas na dund tey lu ko métti ci àddunaam lu ko métti man nag carrément même su ma dundee lu ma metti man dama gaaw fàtte man tout le temps je le dis man xelu jinne laa yor mais nii amul loo xam boo ko xalaatee jooy wala boo ko xalaatee nga am lu métti wala boo ko xalaatee voilà mooy loolu xalaat boobu laa du def yow kon comprendre de billaahi yow li ma lay wax dafa mel ni yow doo comprendre fi ma bëgg a waxee si man dama gaaw fàtte man mën nga ma def àdduna ak li ci biiram lu ma metti car jaar naa ci lu metti jaar naa ci lu metti parce que doxandeem dafa metti te nit boo jaaree ci doxandeem rek di nga jaar ci lu metti du doxandeem la soo déggee doxandeem baatu olof la doo xam ça veut dire nga jógee sa kër ndey sa kër baay war a dem nekk ak ñeneen ok comprendre nga voilà ça veut dire su moment boobu mën nga tumranke mën nga def lépp car am na Sénégal dañu nekk ci dëkk boo xam ne mën nañ gan waaye mënuñu dëkk dafa doy waar mën nañ gan mais mënuñu dëkk te dama ciy santaar yàlla car lépp lu ma jànkonteel ci sama àdduna dama xam ne ëllëg ki ci biir fépp fu ma mën a dem dinaa fa toog te loolu moo ci am solo man nit ku ne defal naa ak moom te nit ku nekk mën naa def ak moom yàlla rek a ma tiim du ko ni danga maa tiim du ko ni caméra mooy jaar sama di non non man fépp fu ma jaar bi ma amee bag fépp fu ma mës a taxaw ko muy Cees ba biir Ndakaaru amul kër gu ma dugg bu nekk fa nga taxaw nga ne Rasoul mii mës na ma wax lu ma metti wala mës na ma sonko xeex wala mës na ma def leen du am man bañ naa ba dama ragal ku ma mere soo ma meree damay mel ni ku dof parfois mu ñëw nii fekk la nii ne la jaara ça va comment tu vas xam nga man sama façon lii nga ne ma Rasoul ça va tekk nii journée boobu du ma nekk ndax damay xalaat kii lan laa ko def damay laaj kii lan laa ko def journée du ma nekk dama lay su ma la rombee sax damay généw comprendre nga ba tax dama ragal lu baree baree bari te dama ragal ku ñëw taxaw ne ma Rasoul yaa ma tooñ bëgguma ko moo tax dama koy daw muy sama kër gi ma juddoo yaroo fa màggee fa muy fépp tey nekk naa ak ay nit imagine toi dëkk ak ay xale moo gën a metti kaa di nga bëgg a jubbanti di nga bëgg a yar man su ma xoolee xam ne yow su ma yónnee sa doom
mu metti la sax yàlla xam na ne dootoo gis ma yónni ko te lu ma am dinaa ko bokk ak moom dinaa kaf dinaa ree te say doom kenn du mës a taxaw ne Rasoul teg na loxoom bi jël na ko dóor ma ko du am dafay am lu bari lu may daw te dangaa nekk ci biir kër gu mag nga nekk fa ak say jabari nijaay et tout xam nga li ma la te gis nga fii day yàgg rek de mais loolu lépp lu ne dañ la koy fay allah kulli xaal comprendre nga tey man su ma nekkee ci biir kër samay jabaru nijaay nekk fa samay lépp nekk fa ma di leen bundu xatal wala ma di leen mettil man xanaa xalaatuma sëy xalaatuma nekk ci biir kër est-ce que xam nga lan laa fa war a mën a dund bul buy tourner la rek ñu bëree bari xamuñu loolu mais Rasoul wax ji day am code de en fait li ngay wax non da nga di xale rek non li ngay wax ñu ñoo ngi koy comprendre mais nu nga ko ne ko de ko de non décortiquer naa ko de waaleykum salaam waaleykum salaam nu nga ko de ko bilaay décoder naa ko amul dara luy lii dama la expliquer rek comme nit doomu aadama naka ngay nekkee su ko defee fépp foo nekk rek da nga fay fépp foo dem da nga fay mën a nekk dëgg la loolu rek moo ci am solo mais Rasoul ñu lay tooñ si TikTok bi naan la série ma xool Fade waaw série sama jëkkër la c'est mon mari et je l'aime mais kuy ko si jëkkër dëggantaan wala jëkkëru fowekaay yàlla tere dama ko bëgg Fade sama xol laa ko def man kay moom yàlla ma boole ak moom mu bëggu ko te yàlla rek tax bëggu ko man mais yaa Fade foo leen xamante ak seen diggante suñu diggante ñi ngi xamante ci TikTok bi TikTok bi lañ xamante ok kon daal moom la gënu reer réseaux sociaux mais réseaux sociaux xanaa xamoon ne TikTok monde la rek beneen monde la da ngay dégg ñu ne la beneen monde la mais tamit mbedd la xam nga li ma la mbedd la tey da ngay dox nga tasanteeg nii ci mbedd mi pourtant xamoo ko ci ndey ak baay yàlla def ngeen bëggante xam nga ba sëy am ci TikTok tamit noonu la demee nga gis nit bëgganteeg moom ba sëy am ci ñu ci bari ci TikTok bi lañ takkante non macha allah macha allah ñoo ngi suñu ci capaan ndalu émission bi macha allah gis ngeen suñu style bi ni ñu ko defaree moom dañ ko defaral naturellement ci kanamam kon naturellement ak man mais man nag képp ko waxi du naturel doo ko li xam doo xam léegi Rasoul dama lay bàyyi rek nga tàggatoo macha allah mi ngi noonu damay amaat contentement encore une fois le fait que ma ñëw jàkkaarloo yow ci sa biir émission bi voilà di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi doon jàkkaarloog ñun depuis lors voilà ñëw fii nga xam ne mooy Sublime Beauty Secret ñuy xale yu am jom xale yu mën def nag xam nga ne nii ñu ma def nii sama xol bi da cee mujjee sedd voilà ndax ku gis Rasoul bi muy ñëw ak Rasoul léegi nga xam ne bokkul voilà di la jaajëfalaat di jaajëfal nag képp comme ni ma ko waxee képp koo xam ne fan sa Rasoul nga nga di ko bégee li Rasoul di def neex la voilà man je me dis que ne uma seen fay xam nga parce que tey buñ tollee fenn fi rek ñoom la man uma seen fay di gërëm sama famille sama yaay samay doom ma leen bëgg sama biir xol xam nga macha allah neex na trop merci beaucoup voilà di jaajëfal ñëpp daal ndax xam naa ne bu ma limee damay juum waaw di jaajëfal nag sa kër gi ma nekk parce que kooku moom faaw ma di ko gërëm tout le temps ndax li ma am moo yombul jafe na ci dëkk bi surtout ma Ndakaaru Njaay comprendre nga ñëw luyee ci kër nit et ki luyee la nga nekk xam nga ci appartement bi ci suuf mu dëkk ci kaw def la comme doomam damay togg sax duma togg parfois j'ai pas envie mais bi daf may woo Rasoul
lekk nga Rasoul naan nga xam nga mën naa ko billaahi mooy boobu mu toggee suuf merci beaucoup noonu lay def supp kañit te day wàcc ñëw indi ko exactement sa appartement billaahi doon nit ku baax parce que bu ko neexoon mu ne kii dama ko luyee sama kër weer na dee mu fay ma loolu laa seq ak moom mais dina ma lijjanti dina xool lekk naa dina xool naan naa tëdd naa guddeew ma àll lépp lay xool ci man dafa mel ni comme si moom a jur bañ na ba koñ bi ñu bëree bëri dafa yaakaar ne sama yaay la ndax danaa man may taawam moo tax dama koy sant daata di ko gërëm macha allah mais tamit la bopp bi macha allah merci beaucoup amoon nañ ko contentement si recevoir la tey te tamit ngeen fàttali rek ñu ngi ci jëm si événement tabaski lépp loo leen bëgg si wàllum lu yokku taarum jigéen yéen góor ñi aussi muy pédicure massage muy fii biir Sublime Body secret en tout cas merci beaucoup beneen yoon ak beneen star let's go